yor ngemb lu ñuul Djily Mbaye Madjib Bob Feli yor ngemb lu ñuul Djily Mbaye bu sulok ma yor ngemb Lagos Djily Mbaye Madjib aka amateur amatrice bëgg naa leen kontaane leen aca Ibrahima Ndiaye maa ngi lay bëgg di la kontaane aca président Gora Fall kontaane naa la ndeysaan fa yaa ko Djily Mbaye jël ndam Djily Mbaye a janga cafa Djily Mbaye Fayakot TV kele yaru ne final poids léger diggante Madjib Bob Felir Djily Mbaye sumlok aca bëgg anu kontaan nañu amateur ke fi amatrice ke aca Seny Diop maa ngi lay bëgg di la kontaane ndeysaan waaw on est ensemble jaamu ci yéen Madjib Bob Felir waaw waaw aca Mamadou Semou Faye maa ngi koy kontaane ndeysaan di bëgg waa Fatick ak Njaay Faye ko leen kontaane jaamu ci yéen aca Ablaye Sarr bëgg naa la Ablaye bu ordi maa ngi koy kontaane ndeysaan bu ma ca Faye waaw waaw aca Ibrahima Ndiaye bëgg naa la aca Aliou borom xabaat kontaane naa la ndeysaan ak waa mafia bi yëpp aca El Hadji Amadou Waly Diouf borom Diouf yor jaamu ci yow kontaane yow itam aja di bëgg sama paa bi sama maam sama doom sama nijaay sama papa waaw Ndiogu Lo maa ngi koy kontaane waaw ak ñoom tonton Ndiaye bis tonton Ali waaw ak waa grand place ba ndeysaan foofa ca paa Ndiogu Lo foofa ca muusante leen kontaane aja ci bay ñoo ngi lay bëgg di la kontaane jàmm ci yow tonton Assane Lo bëgg naa leen ñoom tonton Moulay